sëriñ bi mësula lëjle mësula jàmmat mësula tawat mësula doore mësul tooñ fii ba gànnaar mësula waaraate woowul kenn mës la taxaw fii war te mës la ragal ay war ba gànnaar. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen gërëm di leen ziar di leen dalal jàmm ci Kër Niang TV tey ñu am mbégte bu baax nag dellu siwaat ak yéen ci seen émission bii di sëriñ bi dans tous les domaines. wax dëgg yàlla nit ñaa ngi ko doon laaj di ko laaj ci réseaux sociaux yi am na ñu leen def ay commentaires sax di ko laajte waaye tamit amuñu woon dajal ci mbedd mi sax ñu ma koy laaj comme yàlla def na indiwaat nañu nag ñu ñëwaat ngir àndaat ak yéen numéro bi loolu da di sant suñu borom subhanahu wa taala bu baax. tey nag ñu am mbégte bu baax àndaat ak suñu mbokk suñu xarit sëriñ Jili Abdou Khader Mbacke moom sëriñ Amdi moom sëriñ Cheikh Mamour Diarra sëriñ Jili ginnaaw nuyu bi ak ziar ak tatagal gi ñu ngi bëggaat baax bokkaat ak yow émission bi di sëriñ bi dans tous les domaines. jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu suñu ñu ngi lay delloo ak nuyu bu baax di nuyu mbokki daal yi nga xam ne ak mbokki jullit yi nga xam ne ñu ngi topp émission bi di sëriñ bi dans tous les domaines di amaan mbégte lool ak kontaan ci teewaat fii ci jataay bi. jërëjëf sëriñ bi xam naa nag am nañ kontaan bu baax pour dikkaat ak yow ci émission bi di sëriñ bi dans tous les domaines ni ma ko waxee sànq ci sama introduction ñu yaa ngi ko doon laajte bu baax waaye sëriñ bi ni bala ñu tàmbali waxtaan bi tey ñu émission bii passé ñu ngi nekkoon ci sëriñ bi ak li nga xam si moo di économie malheureusement yàlla def na émission bi jeexutoon waaye dañuy obligé jëlaat beneen thème ndaxte télévision moo demee noonu temps bi moo ñu ko muy toon tey ñu bëgg a ñëw ci sëriñ bi ak politique bu ne sëriñ bi ak politique nag moom xam naa bala ñuy dugg ci waxtaan bi sax dinañ leeral lan mooy politique parce que tamit Sénégal yi ñu déggee politique sama mbokk jaween yeeg géyeen yi mën nañu dégg politique ñun kon Sëriñ Tuubaa ndax da daan politique mais bala ñuy dugg ci waxtaan bi dañoo bëgg nga définir ñu leeral ñu lan mooy politique. est-ce que ni ko Sénégalais yi defee la wala bi ko suñu politiciens yi defee wala politique dafa nekk benn méthode boo xam ne si ni lu existé maanaam lu baax loo xam ne si ni nit ku ne war na koo mën a def. jërëjëf si Modou ñu ngi lay santal bu baax di am mbégte ci jotaay bi ni ma ko waxee toujours rek ba ma tàmbali waxtaan. mooy ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul murid yëpp dañu ko war di waxtaanee. wala boog murid yi moom rek lañu war di waxtaanee. yàlla daf ko def noo xam ne dafa bëriwul ci ñun daje ñaar ya ñi yàlla da yebal jamono ñi di leen ay yonent bi indi charia di leeral diine ñii doon ay mujaddid ñoo xam ne dañ ñëw di yeesal diine ñii duñu ay jullit sax waaye yàlla def ci ñoom xam-xam akum xel ñu ñëw di orienté dundu doomu aadama doon duñu ay jullit ku mel ne Mao Zedong dañu ci tudd ku mel ne Platon ku mel ne Socrate kilifa yooyu ay nit lañu woon yoo xam ne duñu ay yonent duñu ay jullit la yàlla def ci ñoom xel def ñoom xam-xam ñu ñëw di yeesal doxinu àdduna Sëriñ Tuubaa nag dafa doon multidimensionnel maanaam boo xoolee mission wu yonent boo ko xool da ko gis ci mission boo xoolee mission wu waliyu da ko fekk ci moom mission wu mujaddid da ko fekk ci moom waaye mission wu itam koo xam ne dafa ñëw ngir yeesal ak ngir defar dundu doomu aadama da ko fekk ci ñoom moo tax nit la koo xam ne jamono bu nekk dañ ko war di waxtaanee tey différencier thèmes yi ñuy waxtaanee ci moom comme ni ko waxee waxtaan nañu moom ci domaine économie tey incha allah ñu fas yéene ci domaine politique waaw politique dafa yàqu sax léegi ci fu mel ne Sénégal dafa yàqu lool malgré nag am na dëgg réew yoo xam ne moom koy dund ba léegi waaye ci tënk rek bu ñu waxee politique mooy képp nit koo xam ne dafa jug gis ne dundu doomu aadama yi seen dundin mooy lan niñ leen di saytoo seen biir ba ki ëpp doole du jëngate ci kaw ki néew doole ki am du jëngate ci kaw ki ñàkk dégg nga ki bokk ci famille bu fës du jaay doole ki bokk ci famille boo xam ne fësul loolu la ñu woowee social kan itam moo mën a fexe ba nit ñi nga xam ne ñu bokk benn dëkk wala ñu bokk benn kër wala ñu bokk benn réew seenum koom niñ koy fàggoo jaar yoon ku am sa àq ñu jox la sa àq ku jalgati ci kaw alal nit ñu delloo la ci yoon loolu mooy doon politique naka domaine économie la boobu wax domaine économie naka tamit nit ñi dafa baax ci ñoom ñu am benn pas-pas wala benn gis-gis bu leen boole dañu wax idéologie loolu dafay soxla ay nit wala benn groupe boo xam ne dafay jug di sàmm loolu képp koo xam ne nag gis nga ci sa bopp ne am nga wàccaay bi am nga xam-xam bi am nga mën-mën bi ci waa dëkk bi wala waa kër gi wala waa réew mi nga gérer leen seen domaine social économique idéologie kooku dañu mooy politicien loolu la ñuy politique mooy nga fexe ba li nit ñi bokk te mënuñ ko ñàkk nga doxee ca doxin bu rafet
loolu mooy politique moom la arab di woowee siyaasa siyaasa. léegi peut-être kon xam naa politique bi nga xam si moom la ñu xam fii Sénégal ak politique bi nga xam si mooy vrai politique ñaar yooyu bokkul alors léegi xam naa dana ñëwaat pour nga ba ñu doon tënkal ci benn mot lan nga ñu wax ne moom mooy politique exactement. politique ci tënk mooy doxinu rafet. doxinu rafet alors kon léegi gis nañu sëñ bi bi mu ñëwee wax dëgg yàlla bi mu commencé woote bi nga xam ne mooy tarixa murid wala sax bi ko nit ñi commencé topp ginnaaw bi waajuram làqu muy Sëriñ Mamour Anta Sali dafa am benn déclaration boo xam ne moom la defoon peut-être sax mën nañu wax ne moom la fondé yoon murid mooy wax bi mu njëkk wax bi muy fondé yoon wi dafa wax que ni képp koo xamante ni jàng ak liggéey moo la fi indi mën nga toog waaye ku fi jàng kese indi mën nga dem xooli feneen foo ko defee jee mu mel ni kon moom jubluwul woon def ci nit ñi xam-xam kese waaye dafa jubluwoon def ci nit ñi yar ak xam-xam waaye tamit jubloo def ci nit ñi maanaam benn façon indépendance boo xam ne si nit ki da koy jël ci boppam c'est-à-dire nit lu muy dugg rek da koy jël ak li nga xam ne si mooy di xelum boppam ak liberté totale mooy moo tax nit nekk kenn ku nekk xool li nga bëgg a def nga def ko ci ngir ànd ak man bu nekkee nii may doxalee neex na nga ñëw bu nekkee nii may doxalee neexu la nga dem xooli feneen alors sëñ bi ñëw fi sëñ jiri tombante fekk ñaari catégorie maanaam ñaari façon doxalin yu bokk ci réew mi dafa fekk ceddo yi muy buur yi waaye fekk tamit mbokkam yi muy doomi soxna yi nga xam ne ay borom xam-xam la ñu nekkoon ay sëriñ alors ndax mën nga ñëw leeral sëñ bi mu ñëwee bi muy commencé di doxal yoonu murid ak bi muy commencé di conseiller di teg ñaari façon yooyu mu fekkoon kenn ko ci nekk mën a doxee yow muy ceddo yi di mbuur yi ak ñi nga xam ne mooy di sëriñ si doomi soxna yi ndax mën nañu commencé ak ceddo yi waaw sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi nga xamee ne ni ko waxee si biir waxtaan léegi bi ñuy wootee di wax naan képp koo xam ne jàngale moo la fi indi woon mën ngaa xoolaat ci sa bopp mën a xoolaat ci sa mbir lu jot doy la booy toog nga toog booy dem nga dem loolu itam defu ko ci ne dafa toog ba mu yàgg rek mu sentir ne war na woote mu woote déedéet defu ko itam mu toog ba mu yàgg xañ na yëg ne jamono yàqu na mooy naa ko changé déedéet Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ko dikkal jox ko ndigal ne ko nit ñi seen itti dafa suufee yéegal seen yitte loolu xañ na buñ jógee biir waxtaan wi maanaam gën a la mooy ne suñu borom boobu na mën naa yëkkati benn bu ñuul nit ku ñuul Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mosuñ ñoo am nit ku mel ni Sëñ Tuubaa mosuñu ko am nit ku ñuul ci seen cosaan ñaar dañu baax a toppee Sëñ Tuubaa rek mooy ki ma sa ñëw défier nañ daan topp wax ne kilifa sàngam bi kilifa yu mag yoo xam ne daan leen topp ci histoire mën ñu ko tollu ñu ma sax ci waxta léegi nag bi mu ñëwee ngir yeesal ak ngir samp mission boobu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox te mooy yeesal ak dina ndam diine ngi foon waaye nag mu yëgal niveau nit ñi ci wàllu diine bañ gëm ne la Cheikh Ahmad Tidiane yi amoon war nañ ko mën a am la Cheikh Ahmad Tidiane yi amoon war nañ ko mën a am waaye ci wàllu doxinu àdduna sax tubaab yi seen jëm boobu seen àdduna su bari si nit ñu ñuul ñi waruñoo topp ci gànnaar waaye topp ñu war topp seen ginnaaw léegi loolu mission la boo xam ne pour nga réaliser ko dana am réalité yoo fekk bokk na ci réalité caddo yi bokk na ci réalité sëriñ si doomu aadama yi tam yàlla ko bindee noo xam ne saa yu nekkee ci wenn doxin di ca dox ba miin ko ba léppam tàmm ko soo bëggee indi beneen doxin bu bees dafa jàpp ne yow da ngaa bañ yoon bii moo tax nga bëgg indi leen moo tax automatiquement dañuy noonu loolu si lu c'est naturel masalan képp koo xam ne da nga jub di gis ni am na beneen doxalin bu gën doxalin bii état yor état la jàppee noonu dootu ne sax bu xaatoon ci biir mën naa gis ne yow da ngaa am beneen doxalin boo xam ne moom bu ko adopté mooy gën waaye di jàpp ne yow da ngaa bañ système am ko léegi danga ko noonu moo tax nag lu xel nangu la bi sëriñ bi feeñee doxinu buur yi mooy caddo yi noonoo ko yenn sëriñ si comprendre mbir mi tam da koy noonoo léegi nag ci li nga laaj te mooy digganteem ak caddo yi ñoom amuñu woon politique ñoom ay buur lañ woon xam nga adduna ci wàllu politique ci histoire politique bu ñu ko jàng dañuy jàngal ay régime yu wuute yu politique jaar bokk na ci li ñuy wax système aristocrate mooy système boo xam ne benn famille royale ñooy moom nit ñi daanaka kii day toog ba faatu doomam jël toog ba faatu sëtam jël noonu jëm nga xam. actuellement mi ngi existe ci monde bi sax moom la ñu gis Arabie Saoudite ak Royaume-Uni ak yeneen réew. amoon na tubaab yi. amoon na Belgique. amoon na Russie. boo xoolee révolution russienne benn famille fa nekkoon. Angleterre ba léegi maa nga fa doon amul doole lool. Espagne ba léegi maa nga fa. bi mu jógee ci loolu ci la ñëw ci système dictature. dictature fu mu yàq na mais baaxoon na dictature mooy ne peuple bi dañoo war a liggéeyal état bi su ko defee léegi état doon benn association boo xam ne dafay symboliser réew mi
nga xam ne réew yëpp dañoo war a bokk état ñëpp dañoo war a fexe ba état am doole léegi nag bu état amee doole mooy ci jàll citoyen yi seen jëm kenn ku nekk am nga doole loolu système bi nekkoon ginnaaw bi démocratie ñëw ginnaaw bi yeneen ñëw buur yi nag ñoom aristote la yoroon mooy ne ay famille la ñoon yoo xam ne dañu doon te nguur Sénégal itam booba juróom benn xeeti buur ñoo fi nekkoon bi ci njëkk mooy bokk na li ci mag mooy barka bi nekkoon Fuuta Tooro jàpp Jolof noonu ak dammeel mu kii jiite Kajoor boo jiitee Kajoor boole ci Bawol ñu lay woowee dammeel teeñ comme Lat Joor Kajoor loolu dammeel teeñ la woon bu fekkee da nga jiite Bawol rek nag te jiite woo Kajoor ñu lay woowee teeñ léegi nag buur yooyu fi nekkoon ñoom daanaka ni ma ko waxee woon léegi famille bi ma nga tàmbalee woon ca dammeel Amari Ngoone Sabel moom moo xeexoon man nañu Kajoor ginnaaw bi tënk yaa ci noppalu mu boole ci yilif Bawal doon na mel teeñ nguur gi di continuer ci moom ba ci Maajooja xeex ak Lat Joor ba ni mu continuer ba ni mu egsee ci Lat Joor ba ni mu egsee ci Alboury ñoom dégg nga noonu la doxee léegi nag Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa fekk ñu seen doxin dafa rafetlu wax dëgg yàlla rafetul ñoom buur yooyu seen dox rafetul ndax amuñu woon programme économique amuñu ko woon li amoon mooy ñoom suñu jëm bopp na leen nit ñi di jaamu dañuy amee géwél dégg nga ami dagg ami soldaar dagg yi mooy ñan mooy képp koo xam ne bëgg ngaa dund normalement ci biir dëkk bi da ngay ñëw dox seen yitte bu ñu amee guerre nga ànd ak ñoom guerre buñ xeexee ba dax nañ doon xeexal lañ fa jëlee cam koom ñu seetlu ci nga yóbbu sa kër daanañu am tam ay sëriñ waaw dégg nga ko ay sëriñ mooy ay nit ñoo xam ne xam nga sëriñ ni mel da ko yàgg mel mooy ko doon ko nit ñi ba ku ñu rus nga xam ne état day fexe ba téye la bu ko defee bu defee ci population la mu bëgg a def yow nga jug fexe ba dalal xel population mu nekk li ñuy dund actuellement waaw ci la ñuy dund nii waaye nag boobu la ko doy waar ndax boobu buur yi dañuy dugg ci biir ab dëkk mos na ñëw kër ñëng gi bu ñu egsee dañuy bind lettre ci biir gi ne képp koo xam ne bëgg ngaa mucc bul fanaan ci dëkk bi koo xam ne bañ ngaa doon jàmm bul fanaan ci dëkk bi su ko defee ko ragal daw ku fa des ñu ñëw jël sa alal jàppale suñu bopp daf la ab jàmm loolu moo fi nekkoon sëriñ si itam amul woon ñoo xam ne yàlla jaaral na leen ñu jug jaayante ak buur yooyu xeex ak ñoom ba jëlee fi loolu naam sax am na ci ñoom ñu ko def waaye nañ ko defee moo doon njuumte muy kan moo ko def ci ñoom ku mel ne Cheikh Oumar Foutiyou def na ko Alaaji Omar ku baax la ku sellal la woon wala yu la woon itam xeex na lool ak caddo yi fi nekkoon jamono booba diggante Sénégal ba Mali xam na xeex bu may demee ndeysaan ci daan ci jéem a samp ñaari mbir li ci jëkk mooy samp l'islam boo ko ñaari tam mooy samp ak tariqa tijaniyya moo ko indi Sénégal nag xam naa ko njëkkalante waxtu wi leeral nga ñu buur yi ni naan doxalee ak seen ay jikko léegi comme ni ñuy doxalee yàlla def na nekk doxalin yoo xam ne si moom l'islam noonu la waaye tamit enragé population bi sëñ bi ñëwee nan la amee politique bi mu doxalante ñoom ba li ñu doon tabax mën ko réussir waa Sëñ Tuubaa bi mu nga xamee ne ñëw na dafa am lu yàlla dafa am ñett yu suñu borom def ci moom yoo xam ne buur daf koy soxla bi ci jiitu mooy bàyyi si bëri ci moom maanaam yàlla Sëñ Tuubaa ci bi muy am 25 ans ba ni muy amee 30 ans nit ñi seet nañ ci moom ne lu ma wax ñu def ko loolu ñu seet nañ ko ci moom te buur dafay bëgg ak ñaan boo xam surtout suñu buur yooyu la jamono bu nekk dañ daan takk ay gàllaaj fu lu daanañ ko takk daanañ doon sëriñ si ak ñaan moo tax daanañ ko bëgg di ko xëcc seen wet ngir leen di ñaanal waaye daawul nangul mel noonu yàlla defal na ñoom ak ñaan la mu benn bokk ñaar tam mooy xam-xam bu bari lool bokk ñaar tam mooy doon ko mbindeef yi jublu waaye li mu njëkk a def mooy dafa njëkk a wane ab taxawaayam ci buur yi mooy dama wax ne aw kayfa yab'asuni xubbul xutaami ilaa jiwaari man duuruhum rawdu shayaatini buur yi seen néeg yi wala buur yi seen palais ya mooy wane gi seytaane mu mel ni déclaration bu xaw a tar la ci ñoom déclaration bu tàng la lool sax anna ufawwidu ahwaali liman ajasu an xaali anfusihim ajzal masakini naka laa sax lan laay mën jëlee seen mbir sax di ko jox koo xam ne moom ci boppam ay mbiram da caa lu mel ni miskin bi wala yàlla miskin bi yàlla mel ni loolu te ci mbir boppam naka laay jëlee jël seen mbir jox ko buur yooyu nga xam ne ñoom miskin yooyu ñoo yem daanaka xaw leen a déclaré guerre waaye du guerre pacifique la maanaam guerre la ci wàllu ruu wala leen dina dëddu leen buur nag la tax nga mën a mucc ci ñoom lenn lu wees sagal sa diggante sa bopp buur dafa am doole lool olof bi dañuy faral di wax ne borom doole përëg mooy fii borom doole përëg nga moytu borom doole mbooloo borom doole mbooloo nga moytu borom doole baatin buur doole mbooloo la sëñ bi ni mu njëkk a ci lool mooy dëddu àdduna lool
muy benn. boo ko ñaareel tam mooy diggante ma buur yi set. mënuñ ko taxaw ci dara ndax ba muy am fukki at ak juróom jëm ñu am fukki at. xeex bu mu Lat Joor mos a def. ba séddale lam ci amee. sëñ bi ci boppam day taxaw ne li alal ji dafa am alal ji lébu. alal ji lébu Lat Joor am na soo xam ne. dafa wax ne dafa gis Sëñ Tuubaa dafa ñëwoon ci xale ba. moo on si dafa yónnee woon. Lat Joor di ko xool di ko xool jàng wax ne xale bii de. ci kanam tuuti dina nekk aw dégg suñu kanam wax ne kenn du ma dara waaye ñun nañ ko tegee ne tabañ jàggaañu. dégg nga ko loolu boobu suñu loolu mag loolu. mas naa wax sax ne Lat Joor sa alal jii nga yor dafa araam lii xeex la boo xam ne xeex boo araam la ku ca jàmm dana yor ku jàmm alal boo ko nekk alal ju araam la. Lat Joor daal fexe ba woolu ko bi mu ñëwee taxaw fekk fa kilifa bu mag ko ba doon xam-xam. laaj ko ne ko sëñ bi la alal ji la daa araam foo déggee dafa araam sëñ bi ne ko alal ji day yàlla mi xam kumpa moo xamal ne alal ji dafa xaraam kon Lat Joor ak yeneen bu yëpp dégg nañ mbiram xam ne dafay àdduna yite la boobu léegi nag set boobu ne ci moom ak ñàkk a tax ci dara xam ne pour mu mën a changer mbirum état faaw dafay set boobu bokk na ci première force bi nga xam ne sëriñ bi amoon na ko boo ko ñaaree tam mooy nguur du dara lu weesu mbooloo mu maase dajaloo ne la yaay boobu loolu la moo tax tubaab yi gëm affaire démocratie dañ naan mooy population bi ak boppam Macky Sall du kenn ku weesu rek bu nit ñi maase woon ne ko yaa ñu jiite bu ñëpp maase woon ne ko jëloo dootuñu jiite kon mu mel ni sëñ bi bu déggee ci li nga wax bi mu déclaré buur yi maanaam di fexe soppi li nekkoon ñëwut di woyofal ak maslaka kii waaye dafa ñëw wax leen carrément dëgg di nga xam ne si mooy jub ak jubal ak tamit wala nit ñi li ngeen def da ngay jaay doole di lekk alal nit ñi maanaam nekkul di maslaa ngeen dafa ñëw wax leen nga xam si mooy li wér dellu ginnaaw benn mu mel ni daf ko def ak donte li muy nekk moom kese waaye daf ko def ak fit boo xam ne si ab doole la suñu borom subhanahu wa taala waaw sëñ bi dafa doon koo xam ne ci naturel am yàlla dafa commencé am ci moom jër li si mën a di wax ne sëriñ bi biñ ko déggee ba ñu ko gis ci borom rek nekk loolu mooy dëgg dafa doon koo xam ne loolu anton na si sawoon na ko mooy dafa suñu tubaab dafa am benn force intérieure bi ne ci moom benn doole biir bi ne ci moom joo xam ne nee na la set nee na doole jooju gëm naa ne bu yonte ñëwoon sax doole nekk ci loolu léegi ci moom fa mu tëj moom kàttan biir boo xam ne bu jaaxal da nga ko xam dañuy nekk li sax di wax ne bu la ma sant di ñaanal sëñ bi bu la ñaanalee fu la ko ma santal ci sa bopp bi foofu doon sa karaw loolu ñu jamono mu nekk lañ ko léegi yaa ngi woon ci déclaration yi nga xam si ñu ngi ko doon continuer di ko defal waaw déclaration yi mën ko doon defal buur yi képp koo xam ne yaa ngi koy noonu dañ la xamal ne moom yàlla rek la yaakaar moo xam day wax moo xam day nit ko ñuul képp koo xam ne nag léegi ànd nga ak moom ku mel ne Buur Sine Coumba Ndoffène mbaa ku mel ne Samba Laobé Ndiaye kooku bu mu ndiwaa daan ko formal naka tu Alboury ñëwoon na ba ci moom jaayanteeg moom daal yooyu yëpp nga ci moom waaye képp koo xam ne ñëw nga ne da ngay ànd moom da nga ko bëgg lenn rek la lay digal mooy bàyyi àdduna sii fër jàmm yàlla dafa la joon ñëw daf ko wax ne ko li ma xam ci ku àdduna bàyyi li ma xam ci ku àdduna wan ginnaaw may nga ma ko ginnaaw loolu tax ko àdduna ginnaaw Buur Sine Coumba Ndoffène mas na ko wax ne ko dama bëgg nga bindoo ab lettre boo xam ne da nga ci ñaax mu ne ko da nga yaakaar yàlla boobu yaakaar doylu yàlla nga xam ne nguur gi nga yor lu dara lu weesu lu àdduna nangoo seen maam jox la ko te nga xam ci yow la koy nangoo waat ci boo ko nangoo waatee ci yow maanaam ki la ko ci la ko delloowaat ñu déclaré waxtu xam naa kon dañuy ñëw ci diggante moom ak sëriñ si doon soxna yi nga xam ne si nii fekkante woon na ñoom sa biir wax sànq nee nga ni am na ci ñoo xam ne si nii ànduñu woon ak moom bokkuñu woon ak moom gis-gis ngir ñàkk xam ban doxalin la am ci diggante moom ak doomi soxna yooyu nga xam ne si nii fekkante naa ñoom ci Sénégal bi muy woote yoon moom. waaw sëñ Touba sëñ Bassirou daf ko melal ci politicien wax ne kaana ya suñ bari ya moom daf daan politique bu rafet diggante woon ñoom ñii sëñ Touba mel ni moom mooy ki nga xam ne kenn mës ta wax ci moom ne wax na ma lu ñaaw baa def na ma lu ñaaw baa gaañ ba ñu maanaam kenn soo kenn milieu bi dañ ko seere bàyyi mu seere ñu ne ma nekk di ko seere mu soo kenn du woon ba ci téere bi booy seetlu bu gisee njuumte sax ci borom xam-xam wax dëgg la wax dëgg la wax suñu tubaab du tontu kenn suñu tubaab ci ay téeréem ba tey doo gis mukk muy la diw sangam wax dëgg loolu ma ci ay téeréem léegi nag borom xam-xam yooyu nga xam ne te ay sëriñ ñoo fi nekkoon jamono teg moom bu ñu ñëwee gis na ne ñoom am na ñaari jafe-jafe yenn def ci dëkk bi mooy buuri àdduna yi mas na leen dañ leen loolu ndax Malamine Sarr kilifa bu mag woon ci réew mi te mel bi fi nekkoon dafa rey Malamine Sarr moo ko rey moom ci sëriñ si la bokkoon déggu ma lool sax bu yàlla mayoon
gis nga mën a leen saal naka noonu itam ma ko jël xuba daanaka waa Sina ko rey Lat Joor tubaab ya ko rey ma ko jaxu noonu Souleymane Ba noonu Alaaji Umar Fuuti yu dégg nga ca Bandiagara am na tubaab yi ànd ak caddo yi bañ fàkkoo mu gis ne kon léegi sëriñ si amuñu doole jàmmaarloo ak système bi fi nekk nii mooy benn bokk ñaar itam seen benn problème bokk na ni mooy ne sellal ki war seen diggante seen borom dëgg dëgg na am mu ñaar bokk ñetteel itam mooy seen yitte ci yàlla gàtt na lool mu xam ne dëgg la bi mu ñëwee dafa tàmbali ca yokku diine te la tax dëgg ñu naan diine dara ñu naan diine ñi ñu wax mooy diine lislaam al islaam ñu ngi firi mooy jébbal sa bopp yàlla isxaal la borom wax aslim xaala asantu bil alayna jébbal sa bopp yàlla mooy li ñuy wax ne muridullah nañ bàyyi li ñu bëgg lépp sëriñ bëgg yàlla nga xam ne bëgg-bëgg bi weesu dara loolu yàlla seen muridu laa yuridu wala xayri dara wax na sala mooy ne yéen sëriñ si njàng mi ngeen di jàng xam-xam bi ngeen di am balen du ko dara ñu ko doyee dara lu weesu atteen buur yi ak di leen ñaanal bàyyi leen loolu du wuti seen borom wut seen borom ànd bis ñoom kilifa yooyu ku mos a fekk ci moom mu tëdd nelaw si bi dox ba si ko xaaj diw sangam ne bëri dama xam ne man kay ñu ko jaay yow mu bëgg bis penc ba buñ tegalee kilifa sangam si tegal diw sangam si tegal si simu tëdd di nelaw dégg nga ko bi nga xamante ne ñëw na Mbàkke Bawol nga xam ne kii mën yu àndal dañu xëy ci moom lool dañ naan bañ ko jiite sëriñ bi ko jiite julli ak itam sikar seeg yàlla waa liggéey ni mel ni mas mel kon loolu daal li ñuy def ni daan am ci jamonoy sëñ bi topp ci ginnaaw di sikar di kii murid gi daal changé wu est-ce que murid gi moom li ci changé bi dara xanaa ay jàll xanaa bi jàll mooy def xam naa loolu dinañ dem dinañ ci jël incha allah waaw yaa ngi woon ci bi muy di war ak sëriñ si kenn ku ne muy lay fexe loolu dikkaatee ci lislaam gën a faru waaw kay noonu léegi nag sëriñ si mi ngi doon waxtaan ak ñoom ci dem leen yëkkati seen itte yëkkati seen pas-pas dégg nga ko bi ci njëkk mooy dafa egsi daal di samp tarixa boppam loolu doon phénomène lu mel sàq ndax la ñu amoon boobu mooy benn da ngay nekk ab xaadariya dama ne ko waxal maam mi ba ay xaadar la ñu woon wala nga yor tarixa tijaaniya loolu mooy ñaari tarixa yi fekkoon doole dégg nga ko waaye sëriñ bi dafa ñëw teg tànkam fa ko Cheikh Ahmad Tidiane ci boppam tegoon wax ne yàlla jox na ko lan joxoon Cheikh Ahmad Tidiane wax ne yàlla jox na ko lan joxoon Cheikh Abdul Xaadir Jilaani te loolu ci histoire nit ku ñuul mosuñu dégg kenn ko wax léegi nag sëriñ si ba tey ñenn ñi daan nañ dox diggante ba buur yi maanaam ci ban côté maanaam xëy na am na ñoom ñoo xam ne daan nañ ko jaxase diggante ak buur yi daan nañ ko jaxase am na ñoo xam tamit daana xaw ñu xeex ak moom ci ba tey li suñu sànq di wax naan lañ defoon ak moom daal fi ñu jixaay lañ def ak Mouhamadou Mbacke fi Isra fi asrar yi suñu wax nañ defoon ak yéen bi ca lu bëri loolu lañ defal Cheikh Baba Xadim fi asrar bi jëfale ko ni ñoom baax baax ne boo ko ne xas rek mu miitu da ngay yëg ne sëriñ bi daal jëfandikoo ci moom ci xeet yu mel noonu alors yan réponse daal jël pour ñu tontu ko ñooñu daal def loolu moom réponse bi dara la weesu rek ne الدر والنفع من الرحمن ليس من البدن والسلل الدر والنفع من الوهاب ليس للأعضاء والأحباب من سن خير الله يغني أو يضر فذاك في الضاج كالمدر tontu bi leen rek la mooy ne njariñ ak lor ci yàlla rek lay bàyyi ko fa kullu ma asaabana lam yufni yuridu an yuqti ana fi zamani ndax sëñ bi daana woote sëriñ soosu pour ñu dugg ci tarixa bi waaw daana waxtaan ak ñoom bu njëkkati seen itte du leen woo nekk tarixa murit waaye du leen di woo njëkkati seen itte ci yàlla léegi ñoom seen jëpp ñu naan ba xam ne dëkk buntu bi yàlla ngi nii ñu bàyyi leen jàppoon lépp ñu ànd ak moom waaye sëñ bi musul wax kenn ne bàyyi tarixa sàngam ñu sax alors yaa ngi woon ci réponse bi nga xam seen sëriñ bi ko daan jox ñi nga xam ne seen mooy sëriñ si ñi ko daan lasaraan di ko daan def ay yëfal di ko jaxase góor yi mun naa ne wax ne yàlla njariñ ak loolu jógee ko kenn ci loxol ku loxol suñu borom subhanahu wa taala mel loolu tawxiid la boo xam ne si ni bu kawee la boo xam ne si ni jafe na loolu nga daan ko gis ci jamono yooyu nga xam ne si ni xawoon na jaxasoo du mu demee ni wàllum buur yi nekk fi ak ceddo yi ak sëriñ si xam naa wax nañ doxalin bi amoon ak ceddo yi muy buur yi wax nañ ci doxalin bi nga xam seen amoon nag sëriñ si muy kat yi gën leen a woo ñu gën a dellu seen borom subhanahu wa taala te gën a sell gën a jox yitte suñu borom kon léegi duñu dañuy ñëw ci li nga xam ne si ni mooy tubaab bi comme mel ni si dafa fekk ay ñetti façon yu bare bare ceddo yi muy buur yi ak sëriñ si doomu soxna yi ak ñi nga xam ne si ni tubaab yi nag doo di yegsi ñu mel ni kon ba léegi def bi continue na ci diggante ba nag tubaab ban doxalin tamit la amoon na ñoom ci wàllum politique ba mën a réussir li nga xam ne si ni lépp def na ko waaw pour ma finaliser sax diggante ma sëriñ si bisimilah bisimilah dafa am maam Cheikh Ibrahima wax loo xam ne dana tënk buntu boobu question boobu maam Cheikh Ibrahima dafa wax ne suñu tubaab day
bu wilaaya gi leen lool waaye wilaaya gi leen rëy jikko ju rafet ji da koo muur waaye bu dul woon jikko ju rafet ji kon doomi soxna yi ak kenn yi am kaara bu borom man bokk na ci politique bi gën a rafet bi nga sëy bi am jikko ju rafet doon wax xaqan moom am na fi ma ñëw si la bi nga xam ne bu baax la ndeysaan am na andi ko léegi bu baax waaye xese bi nekk li histoire la rek dafa si bi jógee ci géej gi dafa wax laaj ma ñaaw am na ñu sama ginnaaw ñu nekk ci géej gi ñu baax daal yàggal xam bu baax ngir bëgg nag yàggal xam bu baax ngir bëgg nga segi ngeen fii daal mun daal wax ne waaw ma ñëw da nga set rek waaye yéen ñëpp woon de daal ne boobu ba ñaanal ci wàllu xasida yàlla na ma lay ni ñaan mooy xam boobu mooy wala mbot mi si ma ñaaw moomu bi ñuy ñëw dafa fas ne bi ñu wax na si bi ñëw ci kër gi dafa fas ne suñu Tuubaa day ak si jaada la bëgg bu fekkente ne li ñuy wax borom jamono dëgg la dama jox si jaada bi essayé ba nuyoo la si bi si jaada daal ko koy sànni moom sëñ ma ñaaw si tey déclaration boobu nga xam ne wax na ko sëñ bi ak dëggute lañ ci gis ci moom nga xam ne si dafa am honnête bu toll ni taxaw wax sëñ bi ko lii laa nekkee woon lii moo nekkoon sëñ bi ko da ngaa seet waaye yéen ñi ko woon teewul sëñ bi andi si wax ko wax ne ko sax ma ñaaw si la yaa ngi fàttaliku bis ba ñu àndee ci baax ma naan lii bàmmee lañ la nëb wax ne moom xam ne bu baax suñu ne ko boobu laa la ci musal nekkoon tamit mas naa wax moom xaali ma jaxte kala si ma jaxte ngeen ko wax ne ko yéen ñëpp du xaali bi day dama leen a war lool geneen aljanna bokk ak aljanna ji ma wax mu liggéey ndax yéen seen mbéy leen nekkoon te moo ne ñëpp xaali ñu ci ëpp ñu mën safar si ma jaxte ci amul sama xarit jaxte bëriwul ñu doon mën waaye ñëpp ñu mën sama xarit jaxte yaay si numéro yaay si numéro noonu la def ak mboolem ñi fi nekkoon ci ay diine nekkoon fi ci ay yeneen tarixa yëmu ci sax waaye Sëñ Tuubaa ku ma sa nekk am xaddam ci tarixa sangam boo jébbulisee ci moom du la tere wér dala koy delloowaat nga saxaat ci wér ba tey damay faral di wax ne mboolem tarixa yi nekk Sénégal buñ maasee woon ne dañuy doon murid jërul kenn du bàyyi wér est-ce que loolu mooy suñu wax damaa foog nga xam nag li ñu desee ci temps bari na xam naa daal ñu ko signalé defe naa li ñu desee ci temps bari kon xam naa mbirum tubaab yi sëñ ji boobu mooy dañ ko def à suivre daal di bàyyi ba beneen yoon ak yi nga xam ne si mooy tegoon na ko ci njabootu boppam ñoom sëriñ bi mooy xalifa yi fi jot a jaar yëpp ni ñu fexee ba téyewaat li nga xam ne si moom moo di yoonu murid ba tey ñu continuer di dund xam naa loolu boo moytuwul dañ ciy jël soit beneen jamono ñu def ko à suivre pour ëllëg ñu continuer parce que mbirum télévision te comme temps bi dafa xat damaa xamul nag ba xam ni beneen yoon incha allah rabbi dinañ mën a continuer thème bi wala dañuy jëlaat beneen thème. waaw incha allah loolu koy soxla bu soxla ñu continuer wala ñu jaar yoon. waaw xam naa kon beneen yoon faaw ñu continuer bi parce que boobaa war nañu wax ci li nga xam ne si moo di diggante moom ak tubaab yi doxalin li nga xam ne si doxalee woon na ak ñoom ba egsi fi mu egsi parce que suñu tubaab tamit suñu jiitu faaw nañu comprendre que ni ab défi la nekkoon maanaam dafa nekkoon ci benn challenge boo xam ne si moom la doon def ci àdduna bi mu nekkee mooy ceddo yi mu fekk li mu ci leeral diggante moom seen si leeral tubaab yi doon di egsi waaye tamit ginnaawam doon di egsi nan lay tabaxee ginnaawam naa seen jiitu yi dama lay bàyyi nga joxe sa kàddu bu mujj tàggatoo ak suñu téléspectateurs yi nga xam ne ñoo seetaan Kër Ñeen TV. waaw di sant bu baax waa di la sant yow si moom di sant itam équipe bu Kër Ñeen TV di am mbégte lool di ñaanal xam nga xaar yàlla ko fi lool day wax dëgg yàlla rafetlu taxawaay yi nga xam ne am na ko jëm bu ñu toll ci xam ne réew mi am na feebar am na jafe-jafe météo fi nekk waaye mu yëg Sénégal képp ku doon jaboote di àllam bi ca def ba démb sa déclaration bi def waxtaan da nga loolu wax dëgg yàlla ay at yu la yu bëri yoo xam ne dafa ñaaxul ci kilifa war na moom bu ñaanoon rek mu doy sëkk waaye fi mu toll nii génn di waare di fàttale ñu ngi toll di yëkkati àllam bi di def ci nit ñi loolu wax dëgg yàlla di rafet nag ñu ko ñaan yàlla yàggal ko fi di ñaan tam yàlla def barke ci télé bi def ci barke te may leen xewal tam suñu tam àgg fii tamit ma ngi àgg amiin waaw jërëjëf suñu bi Abdou Khader Mbacke ñu ngi koy gërëm baax di ko sant wax dëgg yàlla ñun ñoo lay gërëm ndaxte gis na ni jàppale gi nga xam ne si nii yaa ngi ñu koy def ci émission yi ak conseils yi ñuy jox waaye tamit ak ci biir télé bi yëpp wax dëgg yàlla du question que ci sëriñ bi dans tous les domaines rek nga nekk di jàpp waaye ci télé bi yëpp dañ ciy jàpp wax dëgg yàlla ñu fàttali que ni tur bi di sëriñ bi dans tous les domaines bàyyi ko ci ñun ci sa kàddu la bàyyi ko ci sa xelum bopp yaa ngi ko xalaatal jox ñu ko ñu ngi lay gërëm ci loolu baax di la sant di gërëm képp koo xam ne si yaa ngi doon teewal li nga xam ne si moo di Kër Ñeen TV am nañ mbégte baax tey présenté waat li nga xam ne si mooy seen émission bii di sëriñ bi dans tous les domaines ñu ngi gërëm sëriñ Jiir Abdou Khader di ko gërëm képp koo xam ne si yaa ngi abonné ak di seetaan li nga xam ne si moom moo di Kër Ñeen TV da ngay dem YouTube rek nga daal di bind Kër Ñeen TV bu ko defee nga abonné mën a topp suñu ay vidéo waaye Instagram ñu ngi fa ak li nga xam mooy Twitter ba ci YouTube ba ci fi nga xam ne si moo di Facebook am nañ fa page sëriñ Abdou Lahad ñu koy gërëm baax tax tey wax dëgg yàlla moom moo ñu taxawul yëf yi ba muy yemb jàpp ci liggéey bi ñu ngi koy gërëm baax di ko sant di gërëm képp koo xam ne si yaa ngi jàpp
Kër Ñang TV te di ko saxoo Kër Ñang TV waaye tamit di ko bégee ñu ngi leen gërëm baax di leen sant télé bi nga xam ne mooy jàppalante ci ak njub tey leeral aw yoon moo leen gërëm baax di leen sant jërë ngeen ci beneen incha allah. sëriñ bi mësula lëjee mësula jàmmat mësula tawat mësula dóore mësul tooñ fii ba gànnaar mësula waaraate woowul kenn mës la taxaw fii war te mës la ragal ay war ba gànnaar